delloo ziar. waaw teewaay bi ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur di sant ñëpp di ziar boo yëpp di la ziar bu baax Ali BS Media di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax di kontaan tamit ci teewaay bi nga teew fii ci interview bi ñu ngi lay ziar bu baax a baax. waaw di wax rek ñu ngi waajal combat le 1er mai incha allah après koor gi waaw di ci woo ñëpp waaw di ci woo képp kuy bëggee étoile Jolof maag Ambroise bu Pikine waaw Ambroise bu Pikine mu nekk combat spécial waaw bii nii mooy sama 7e combat waaw mun 6 victoire benn non 5 victoire benn défaite waaw fi may léel moom fi may bëreel moom làmb moo ñu boole rek waaw làmb moo ñu boole mu neex làmb ji nga xam ne tamit làmb déclenchement te làmb bu ñu boo xam ne buñ ko daanee fu mu ñuy yóbbu gis nañ ne dina baax looloo tax ñu jël ko quoi mais parce que làmb moom nekkuñ fi di sóoraale ay dara parce que dafa am fu ñu teg suñu bët ci làmb kon ça veut dire que adversaire yi nii adversaire lañ comme yeneen adversaires yi rek mais adversaire yu jéggi suñ bët la parce que dafa am feneen fu ñu teg suñ bët ci làmb loolu tax ñu jël ko waaw ñu ngi jógee ci Pape Thiam bu Guédiawaye lañ jógee le 13 novembre bi passé ñu joxaat ñu combat bi te xam nga mbër bu ndaw moom bërewaat moom moo lii moo tax xam nga rek làmb bu ñëwee da ngay jël waaw diggante biñ ko jël jege na mais fekkoon na ñu ngi liggéey nekk suñu préparation moo tax yàqaluñu dara quoi. waaw le 1er mai waaw ñu jëm ci rek di wax rek képp kuy bëggee étoile Jolof ñu préparé ko parce que lamb ji ni dafa neex lamb joo xam ne lamb bu ma ñor la lamb bu ma respecté la yaa ngi ko te xam naa fu mu mën a yóbbu moo tax képp kuy bëggee étoile Jolof rek maa ngi lay woo di la wax nga taxaw ci combat bi nii ci préparation yi ci lépp parce que bëgg nañ mobilisation benn parce que tamit combat spécial la te ki ñu bëreel tamit yàlla may na ko am na mbooloo am na tur kon ça veut dire que bëggul mu yóbbu la ñu dara loolu noonu ñan laa koy lancé sama mafia bi laa koy lancé comprendre nga booy yi ñëpp nañ ci jàpp nuñ ci mën a mobiliser nañ ko mobiliser bëgguñ mu yóbbu la ñu dara yaa ngi comprendre bëgg nañ booy mobiliser wu xam nga waa Grand Médine nañu génn surtout di woo waa Jolof waa autorité Grand Médine moom ñu ngi woo ñëpp di woo Youssoufa Niang Tidiane Diallo Ahmed Thiam comme parce que comme man ni ma koy waxee rek ñun ñoom la ñu am amuñu leneen yaa ngi comprendre ñun ñoom la ñu am bëgg nañ kon ñu taxawuñu bu baax a baax képp kuy yeewoo Grand Médine rek amul autorité amul dara képp kuy yeewoo Grand Médine ñu ngi lay dégg suñu loxo ci ñaan ci ndimbal ci lépp mafia yi ñu ngi woo waa banlieue 13 waa Wuteng xam nga Popu Coor Café ga Mbaar mi fépp bàyyiwuñu fenn xam nga di woo sama mafia yi nag sama booy yi man ñoom laa gëm mafia bu dëgër bi waaw waa Xurey si maa ngi leen di woo nag bu baax a baax ci combat bi waaw parce que lamb ji seen lamb la man amul lu may ñoom wax dëgg fa yàlla bu dëgg neexee rek amul lu may ñoom fu ma taxaw ñu taxaw fa kon benn instant lamb ji seen lamb la di leen wax lu ñu doon jàpp benn nañ koy yokk fukk waaw nañ ko yokk fukk mobilisation bu bëri doole laa bëgg ñu dem yëngal ci kaw ma yëngal ci suuf daan gan gi ñu ñibbi si incha allah loolu laa gëm. waaw waa Jolof di leen woo rek comme dab waaw di leen woo parce que tamit lamb ji bëgg naa sax bis jugee Jolof ñëw incha allah loolu ñu ngi ciy dox parce que lamb ji bëgguma ci lenn lu ndaw côté mobilisation bëgguma yoreel dara promoteur bi incha allah looloo tax may woote nii xam nga di ci woo Abdou Ndiaye transfert di ko ci woo ci lamb ji ko wax lamb ji sa lamb la yaa ngi comprendre bëgg nañ nga jëndal ñu ay bloc parce que booy bëgg nañ dem stade mais booy amuñ xaalis kon benn instant lañ bëgg rek ñu taxaw ci bëgguñ lu kenn ku ñu jàppalee dara lenn rek la mooy jëndal ñu ay bloc booy dem stade mobiliser stade bi ñun loolu rek la ñuy wër Abdou Ndiaye transfert nag ñu ngi la ciy woo di ci woo Youssoufa Niang di ci woo Tidiane Diallo Ahmed Thiam yaa ngi comprendre di ci woo Khadim Bamba Khadim bu 22 ñu ngi ko ci woo bu baax a baax responsable politique waaw doomu ndey Maam May ñaa ñu ngi lay woo bu baax a baax ci làmb ji di woo ñoom Ciraam ñëpp xam nga ñoom Max xam nga ñëpp daal ñu ngi leen di woo ci làmb ji waa 22 yëpp yaa ngi comprendre waaw di woo waa Jolof waa Buntu Pikine
waa buntu Pikine maa ngi leen di woo parce que chaque lamb dañuy mobiliser wu bàyyi seen lépp ñëw jàpp ci yaa ngi comprendre jël bolog yi jaay ko comprendre maa ngi leen di gën a waat di leen wax lamb ji ak lamb yi dafa wutee lamb bi lamb spécial la te lamb ji dafa am lu ñu jaral kon lu ngeen doon def benn yokku leen ko fukk waa buntu Pikine ñu neex samay mbokk samay lépp yaa ngi comprendre ñu yàgg ma jàppale nag benn instant kon benn instant maa ngi leen di woo bu baax a baax di woo waa Jolof bu baax waa Kaaji Mbëlëxe Jooji Linguère Kàlloosi Nguy Jéeri Mbula Mboy naan sa waay ñoo ñëpp kooku foofu yëpp laa koy dugal parce que lamb ji dafa neex lu ma jaral kon ça veut dire que samay mbokk laay woo ak samay am di jàmm ak samay lépp yaa ngi comprendre moo tax am na problème wax naa ko junju na ma yaa ngi comprendre mais man yooyu lijjantiwuma ko parce que man dama am ay mbokk yaa ngi comprendre man dama am ay mbokk kon côté boobu faalewu ma fi dara man lu may gën a jooy ci lamb ji rek lenn la nañu yàlla may gudd fan wérgu yaram ñu fekkee ko jour bi le premier ñun ñëpp ñu teew mobilisation may tourner di gis sama booy ñu yëngal ci kaw muy nooy yaa ngi comprendre li ci des yëpp après naa ko gérer waaw noonu la demee di kontaan bu baax nag. comme ni ñu ko daan defee rek incha allahu rabi ñu ma wóolu lañ ki ñu àndal comme ni ñu ko daan defee rek 6 7 rek ba 4 5 6 ñun pare nañ fépp amul leneen loo xam nañ koy tiis làmb ji nga ne non fii moom gars yi moom wóolu nañ suñu mbër lu ñëw baax na te ñun gëm nañ ne ki ñu àndal du ragal di ko wax yow amoo combat de doo nga pare nag gaan la jaafere nga xam ne xaalisu lamb sa yoon nekku si soob rek la si dugal la jaafere nga xam ne li ko benke ñenke waxo de lu leer lañ lay wax nag wax ju bëri sa jaru ko junju ko loolu suñu yoon nekku si bar biir ne pir nga xam ne xaalisu lamb soob rek la si dugal sa yoon nekku si mobilisation bi daal booy na booy yëpp jàpp waa Banu Xuraysi bi ñëpp def comme daba def mobilisation bu doy waar barke alxuraan ku nga suñu mbër ndax champion la du fàtte démb ko waa billaay wallaay taalaay ñu ngi fàtte démb du ñu ànd ak yow rek te ñun mbër duñu jaay succès gis nañ ku ne te ñoom dañoo wàccee suñu bopp seen bopp dañu wàccee fu ñu romb dañuy taxaw gaari seen boto wax ak ñun dem seen yoon barke alxuraani karim yàlla na ko yàlla susaal may ko ndam rek barke Seydina Muhammad moom ñoom ñëpp ñoom Alboury ñoom ñëpp yàlla na yàlla suturaal waaw loolu rek laa amoon lu may wax nag. mu jël bismillah laajal may tontu ñu ngi ko waajee comme ni ñu ko daan waajee rek yaa am gën a xam comme yenn gars yi nii quoi comme ni ñu doon waajee yeneen combat yoo la esaat dem ñëw xam nga indi yaa antal jamila bi naka sa bayruta xam nga ñun bu ñu yóbbu esaat dañuy mobiliser ba mu fees ñu amul lu ñuy xalaat ñu moo dëggee kese la ñuy toog ba Serigne Bamba saa wax ne xam ne am na combat waa Xuraysi bu ñëwee ña xam ne bu ñëwee pëndal tàppal ma tàpp bu ñu tàppee kenn du tàpp yaa antal jamila naka sa bayruta xanaa siwul naka waat xanaa du xool ñu ko rëqee dootul fayu de na jéem a rëq na balaa ñëw rek waaw di sant gars yi rek di gërëm champion quoi étoile ndax daanaka moom ñun moom suñ jaar sànni si kàddu quoi ndax mbër wax na mbër lu mu war a wax yëpp daanaka wax na ko quoi warul wax sa après ñu si teg mais bëri rek moom leen lañ koy ñaanal quoi ñu bàyyi fi yàlla bàyyi ñu fi ba jour ba rek incha allah le premier rek ñun mbër leen rek lañ ko sant na yëngal suuf rek ñu si kaw moom nañ ko gérer quoi di si woo mafia bi yëpp incha allah waaw es bi nii moom pare nañ fépp bu ñu doon yóbbu 7 car sax combat bi nañ jéem a pare lu mu gàtt rey benn 15 car rek waaw yoole fépp incha allah. waaw Lia waaw li ñuy tëjee rek moom mooy sant gërëm waaw comme li booy yëpp wax rek benn instant ñi samay nit lañ li ñuy wax ni yëpp ci ñoom la nekk yaa ngi comprendre li ñuy wax rek mooy di sant di gërëm di ñaanal ñëpp jàmm ci barke weeru koor bi yaa ngi comprendre di gën a waxaat rek encore une fois di woo waa Grand Médine bu baax a baax ci combat bi di woo waa Parcelles bi yëpp 1 ba 26 yaa ngi comprendre di woo Baypal ñu ngi lay woo bu baax a baax ci combat bi waaw ñu ngi lay woo bu baax a baax di woo Alité Max waaw Alité Max sama xarit sama doom nday ñu ngi lay woo ci combat bi waa parking waa lépp xam waa parking bi ñu ngi leen di woo bu baax a baax ci làmb ji xam nga di leen wax waaw lu ngeen ci jàpp rek doyul benn instant di woo Maron xam nga
ñëpp daal ñu ngi leen di woo ministre de la jeunesse ñu ngi koy woo bu baax a baax moom it tamit mu ñëw Pape Malick Ndour mu ñëw jàpp ci combat parce que gis nañ teranga yu mi def xam nga ñu ngi jàppale jeunesse bi yaa ngi comprendre ñu ngi koy woo bu baax a baax di woo madame le maire surtout waaw parce que ñun tamit moom la ñu am moom mooy suñ maire kon benn instant ñu ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi mu ñëw jàpp ci bu baax a baax ñoom Ndof Padoa ñu ngi leen di woo ci combat bi pour ñu ñëw jàpp ci ñoom Aline Badara ñëpp bàyyiwuñ kenn daal waaw Met Brown waaw kooku sama xarit sama doom ndey sama lépp la lu ma taxaw mu taxaw ci ñu ngi koy woo bu baax a baax moom it ci combat bi pour mu ñëw jàpp ci di woo autorité yëpp bàyyiwuñu kenn waa Kër Massar ñoom Alaaj Njaay ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci combat bi gars yi nañ ñëw jàpp ci bu baax a baax mobilisation bi takku ñu dem le premier incha allah yàlla may ñu ndam loolu la ñuy ñaan di woo tamit sama benn xaritu bopp muy kan Abdoulaat buntu Pikine Abdoulaat maa ngi lay woo ci combat bi nii da nga ci war a jàpp bu baax a baax doon nga ci jàpp mais lamb ji nii yow jolof nga yaa ngi comprendre jolof nga amoo lu may jolof gis nañ loolu kon benn instant yow yaa ak Abdou Ndiaye transitaire yéen ñaar da ngeen a bokk ci man kon ça veut dire que dama bëgg lamb ji ngeen festi bu baax a baax ragal féete day xañe wërsëg dama bëgg ngeen jàppale mu baax a baax ci lamb ji incha allah ñu mën a mobiliser mën a dem stade di kontaan ci ñëpp nag di woo waa ñoom ndëri buntu Pikine maa ngi leen di woo bu baax a baax Abdou Kap ñoom Lengse yaa ngi comprendre ñoom Samba Ndaw ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo bu baax a baax ñoom Dambër ñëpp daal ñu ngi leen di woo ci lamb ji di leen ñaanal jàmm bu baax a baax di kontaan bu baax ci émission bi lu ma koy mujjee wax moom mooy Ambroise waajal loo mën a waaj doyul le premier incha allah dama lay attaqué koñe la gañe la incha allah bu neexee yàlla duma la may dara lambu ji nii dama ci war a wane sama bopp amul lenn lu may lii dinaa ñëw tuus bi fecc mi bëre bi daan mi incha allah bu neexee yàlla booy feesal stade bi yëpp ma ñëw jàpp la daan la bu neexee yàlla yow doo xool barki Seydina Mohamed yàlla ñu yàlla may jàmm waaw